térian rek di njublang rek ak térian laa di nga xam ne lépp dëgg la yow naes yaa ngi am doom ji jigéen doo xool sa mbokk yu jigéen ñi mbaa sa yaay nga tudde ko doom ji ngay bëgg a dóor bugaan naan bugaan laa tudde xale bi daal di koy muur laxas ko nag bañ ñu gis ci suuf laxas ko waaye nag di nga xam ne bugaan la mag damaa photo xale bi dama ko simi rek photo ko ràcc envoyé ko bugaan naes dem naan daa bugaan yow laa tudde xale bi bugaan na ko kii sexe féminin jël 10 000 lay passe man mënuma dóor mën a dóor yow sa doom tudde ko Demba Kañ mi bës Demba Kañ day toj dëkk bi waaw xam nga yi ngay def nit du ko def déedéet dama lay wax naes ki nga nag il faut ñu waxante dëgg naes amul waxante dëgg non bugaan suñu kilifa la waaye ban suñu kilifa loo ko tuddee doom bu jigéen waa léegi loolu da nga koy woon photo bi da nga koy woon photo bi leen ko jigéen dama koy woon photo bi kay ku la woon la waroon da nga envoyé WhatsApp loo koy triant yow ku bon nga waa doon la koy def baaxul waa yow déedéet li am na yoo xam ne du ko def ndax fii am nga fi doom waaw muy jigéen waaw nga tuddee ko Matar Ba maa ngi ceeg yow ma daal moom man ministre doom maa ngi ceeg yow góor la doon ñëwoon jigéen la waaye góor la de lu doon dam di na jigéen di góor la wax sa femme yooyu juum wax juumuñu jigéen nga juróon lii bu ma ko defee ñu waxtaan ci ba juboo nga envoyé WhatsApp bu buggaat nan ko kii la ah li nga ma def ni ñaaw na xam nga fan laa doxee foo doxee d'accord ba fii dama ko dox yow kat yaa ko def naaj yow amul yaa ko def de da ngaa teel a bënn xale bi waroon ko woon takkal ay jaaru da ngaa fàtte jaaru jigéen la koy du ma ko mën buy jigéen du ma ko mën boo ko tuddee buggaan loo koy takkale jaaru nëbb naa ci ntaara de nëbb naa ko ndax gis nga ni ma ko muure gis nga ni ma ko muure muure bu baax laa ko muur solo ko ma xam ne góor solo ko yëree góor yow li nga def du ma moo rafet waaye nag baax na sama diggante bi léegi ci loolu lay jotee la di nga ne ma naa la jàppale jim dóor malaan boo ma songee di nga mel ni Demba Kañ Sénégal de di nga siiw de kan boo ma songee di nga mel ni Demba Kañ fii yow yaay mel ni Demba Kañ booba di nga xam ne yow yaay siiw ndax naa la rukk ba nga nooy naa la rukk ba nga nooy yow bi yow bu ma la rukk rek bu ma la rukk ren kii lu Sénégalais rax soo maa koy naan nañ ne yow ngëj soas lan la bi dee bi bu sa loxo jógee jëm ci man wallaahi kay nga xam bande salo mos naa koo gis mu ne bande salo maa la ko wax soas yow tamit seede salo kon seede salo yaa noonu bande salo ba ko seede salo kele salo seede salo mooy lan disque dur salo maanaam disque dur salo nga naan ma band ci ay band ak yooyu nga ne man nga naan band solo disque dur salo yow kala salo kon lañ kala kele USB salo yow carte nga salo carte mémoire salo yow soas ngëj coran ngëj nañ ñu asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki bitim réew nuyu nañ ñëpp siyaar ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp ñëwaat fii seen émission bu ñu naan rajo Kankan di am fii ci seen TV lëkkaloog Zik FM ak net point net ak yow mi nga xam ne yaay naa fenkat waa ba ji rambaaj dem ci buggaan di ko sosal di ma sosal jërëjëf waaw man duma ci wax waaye man maa ci wax xam naa billahi duma ci débat waaye bàyyi baa xam allo seyta ba bëgg a commissaire Tabara Ndiaye waaye jigéen ju baax nga Tabara jàppale ci xewi nag commissaire Tabara mii xam nga lu ma neex ci yéen maanaam da nga yor sécurité réew mi laay waxtu Tabara ba nga nekkee commissaire ba léegi dorog duggatul jàppatuñ yamba jàppatuñ sàcc laay barke Seex waxatul nga ne lan lu xew la ilaha illallah Seydina Muhammad Rasul police am na problème lu xew mbaa jàmm ay waay yow maxuk ñii fuñ dëkkati police bi ban police ati la Mbuur commissariat bu Mbuur Tabara nga ne commissariat bu Mbuur wallaay dañ doon football teg seen sac bu sax ay téléphone ku ko gis andi leen ko mu yow Tabara loolu du ngeen ko gis kan boo way gis yóbbul police ay sàcc moo kan mooy sàcc police dina ko yóbbu la waa Tabara ban sàcc mooy sàcc yóbbuwaat ko police na maanaam sàccoon mi ngi nii mais jafe de sàcc woowu day du ngeen ko jàpp waa de déclaré nii Tabara li moo ngeen ko bañ a déclaré ñun ñu yaakaar police waaw police tournoir yaakaar seen yaakaar waaw lii lañ naan ko yee ba yéexu bugg yée ngi yaxu yee katu yax waay naa police am problème dama xam ne lii lañ naan ko yee ba yéexu bugg yée ngi yaxu yee katu yax police yi nga xam ne jàpp sàcc lii day waar allo waaleykum asalaam kooku Moustapha Cissé Lo loo tey lay saaga sa ndey nga ni lan lu leer naa la baax yow itam siis billah nice baax Cissé Lo foo baax déglu ko Moustapha wallaahi baax la maa ngi lay maa kay maa ngi déedéet Moustapha déedéet bul naqari déedéet maa ngi lay déglu maa ngi yow laay déglu ni fatal waaye ki may waxal waaju baax ñoo moom ñoo fi ne mënu maa ñàkk wax ak moom waa baax na maa ngi lay déglu loo maa ngi lay déglu daa waaw Moustapha Cissé Lo dama am lu am solo lu ma lay wax bis ni ki tey Yoff laay voté fa laay candidat ndax damaa bëgg maire Ndakaaru maire la maire Ndakaaru waaw do Moustapha Cissé Lo nga may ma nag nga may déedéet danga may nag yow Moustapha Cissé Lo dèjà Touba nga ne woon waaw ne da ngaa bëgg maire Touba ñu dàq la Touba nga randu ba Mbàkke nga bëgg maire Mbàkke ñu dàq la Mbàkke nga randu ba Grand Yoff nga bëgg maire Grand Yoff léegi randu su nga ba Yoff Moustapha Cissé Lo dugg nga foo xamul ne gëgële bu yooyu ñoo la gën a dee ay joow lañ lay wulli ba nga nooy nepp
man ta ñàkk waaye yow. man ta ñàkk man ta ñàkk yow naa fekk yow da ngaa mettre valeur sa papa ma doog mettre loo ko en valeur. baax Cissé Lo da ko partagé da ko man kese de. da ko en gros wallaay du en gros ko. xam naa Cissé Lo. xanaa seen baay la wax xanaa seen baay la ñu wulli ñëw. man ah kay seen baay ñun ñaar la ñoo fi ne seen baay la wax de waxul sama baay man kese. baax na waaye yow ni ko muusa. ku ci partagé rek bëgg koo jox man kese. jaraaf Duudu Mbeng. jaraafu Ndakaaru. Mbeng ak noonu ñooy. waaw ndooy maali maaram ndooy. jàpp jaan doo faa la jiit. ndooy maali maaram ndooy. jàpp jaan doo faa. ay ndooy maali maaram ndooy mu ay. ndooy maali maaram ay ku jàpp jaan doo faa. waaw Duudu. ci yàlla lébu yi. nga moom Dakar Cissé Lo. dëgg la dëgg la dëgg la. lu Cissé Lo def dëgg la. jaraaf Duudu Ndooy nee na. waaw. Moustapha Cissé Lo laal na ku ne. waaw. lu mu def nag. dara fekk ko ci. waaw loolu de dugg na Touba waa Touba Masla. waaw jaar na Tiwaawan Touba woon Masla. saaga na tubaab bi saaga na Sonko. waaye laal na laalaake. ñun lébu yi. dinañ ko dóor ay joow dugal ko géej. toog ci kawam di woy suñu woyu naan. ndooy maali maarem ndooy. doo faale ji ndooy maali maarem ndooy. waxoon naa ko de. ndooy maali maarem ndooy. walaay wax naa ko Cissé Lo lébu yi rek. ay joow lañ lay dóor ba nga nooy. loolu mosuma ko yëg. lu xam waaw. nee na ku wedd laajal papa naaj mu luy woon sama kër tam nangu la fay. yow baax xam nga lan leer na ma ne sa baay. leer na ma ne sa baay mais amul jaraaf Duudu Ndooy mi sama xaritu papa la de. sa xaritu papa man du sama xaritu papa. sa papa lu yow. ñoo ne day rek lu yow ñoo ne soo toogandoo xam nga sa bu papa baax. bu duggee taxi bu taxi jaare boor yow mu ne ko déedéet génn koto bi génn. kër war boobu lan déedéet nekkul affaire Duudu Ndooy de waaye yow. yaa allo. aleykum asalaam. kooku. yow la directeur Ecobank. mbaa du ngeen xam da ngeen ñu jox xaalis mbaa. ak ñenn sàcc ku leen sàcc. étudiant lan. ñemewul lool. 323 millions. ci étudiant. ah waaye yéen moom sàcc nañ leen di. yéen dootu jooy bourse naes. yéen a ngi koy wër. kooku du wër bu gaaw a gis. ab étudiant bu leen sàcc. 323. waaw naa xanaa étudiant bu fekk sàcc la waay waaw yaay nee na je pense que fak nee na xanaa étudiants yi dañ leen di jàng sàcc parce que la façon qu'il nous a volé. merci directeur. mais nag université am na benn bâtiment bees bu ñu fa tabax. fak sàcc. formation fak valeur daa am fak sàcc. fak sàcc fak valeur. boo fak valeur boo sàccee da ngay génn. ah kon de kii fa la newoon. waaw mais waa ji nee na je crois que ñoom dañ leen di jàng sàcc ndax système bi ñu sàcc moo gën a da ko doon loppat par ndànk. ba mu nekk 323 millions. billaay mais xanaa waaye étudiant bi moom. doon jooy bourse. kii gars yi bu ñu ko jàppee nañ ko jàng na jàngal gars yi nu ñu sàccee. dañ ko yóbbu mu jàngale nan lañ sàcc. kii ay la waaw. bu étudiant bi duñ ko gis. kooku booy mu jàngal ni. lan mooy man maay borom rajo bi jël pay ci rajo yi. yow la kan kooku kan la. ne la Maajoor. waaye yow. waaw mi ci suuf mi. waaye yow delloo ko fi yëpp. delloo Maajoor mi ci suuf mi. borom antenne bu bon. ne la Maajoor bu weesoo dafa la waaw dëgg moo gën ci moom de rajo bi nga xam. posam bi moo amul numéro. waaw kenn mënu koo jàpp. léeg-léeg nga jàpp kat xanaa xamoo léeg-léeg nga jàpp suñu télé bii. waaw rajo waaw 89.7. ci gafe. nga dégg bu Ndella di wax foofu. wax suuf. fréquence yi baax day wëreelu ci rajo yi rek. laay Ndella day sàcc fréquence bi jàmm. laay Ndella lu seexoo koog nice. mu ne waxuma dara yow la ko wax leer na ma ne Ndella kan nga wax. ne ko Ngoné Ndiaye Géwél wax ko. kan la ko woon a jaajëf. Ngoné Ndiaye Géwél. Ndella allo. mu naan la Ngoné Ndiaye nee na waxu la ma. da nga yor forme Ngoné Ndiaye Géwél. baax xool. da nga yor forme ci wax la nga. bilaay baax. da nga yor régime nag régime amul loolu waxum nee na waxu la ma ak yow. nee na ma ak yow. ñoom xam nga bu muy wax bu baax. nga ne opposition bi ay cuune lañ. oui yow. da nga fay jóge nekkuñu ay cuune walaay ñoom dañoo bëggoon a changer réew mi changer doxalin réew mi waaye waa réew mi bii lañ bëgg doxalin bi lañ bëgg. waa réew mi bëgguñu hamburger pinton lañ soxla bàyyi leen ci pinton ji. waaw pinton ak gerte caaf kay soxla nañ bàyyi leen ak moom. vraiment. déedéet du noonu bul forcer nit naan ko de hamburger ngi nii pom a ngi nii boobu moom nice boo la tegalee pom. waaw ngeen a pinton la soxla. waaw Sénégalais yi kii lañ soxla Macky Sall. waaw ni muy doxal réew mi. noonu lañ bëgg. noonu lañ bëgg. waaw bëgguñu bu Sonko bëgguñu bu Bougane. waaw. Ndella daal loolu jar muy jot na xam ne daa bëgg a transmettre rek nga wax dëgg gars yi sax bu bëgg a lay wax transmettre lu leer nañ. daa bëgg teel a transmettre rek. APR boo fi demee Macky Sall tax APR taxu laa jóg. waaw Macky Sall tax a jóg. waaw. te xam nga ne yaa ngi Marème Faye Sall neexawu leen. yow da ngaa nopp Marème Faye da ngaa nopp Macky Sall. ah baax yow tam. dëggal. lu ko mu naan moo jël sama coppati ma jàpp coppateem. ñemewul loolu dee ci moom. li ma sa transhumant. waaye numéro Marème Faye Sall ku ko yor. billaay man ki yor naa ko après ma jox la ko ndànk ñu woo ko ci suuf. dëggal. ak men ñemewul loolu. man Ndella Madior li mu wax Macky Sall ñeme ma ko wax. lu ma. ñeme ma ko wax. yow fi mu toll nii yàlla fàttali ma ko avant nga koy takk. waaw. Ndella bi moom jóge na ni kon gars yi jërë ngeen jëf.